Bonsoir à tous, c'est Messire, la voix de la nation. waxoon naa leen dinaa leen defal beneen vidéo ngir gën leen a expliquer li nga xamante ne mooy ci wàllum réforme yi nga xamante ne état bëgg na ko def jëm ci wàllum bourse étudiants yi. pour nga comprendre foog nga xam ne dafa am ñaari calendrier ci li nga xamante ne moo di université publique yi fii ci Sénégal. Le calendrier académique mooy calendrier bi nga xamante ne étudiant bi mu ngi commencé plutôt mois bi étudiant bi inscrire dem ba keroog muy def examen ba def ay rattrapage am fekkee def rattrapage ba lépp jeex généralement c'est 12 mois 9 mois bi ngay jàng ak 3 mois yi ngay dem vacances. mu am beneen calendrier mooy le calendrier boursier calendrier boursier boobu nag mooy calendrier bi nga xamante ne ci lay fay bourse yi di commencé ba fi muy jeexee mu ngi commencé octobre ci année bi di jeex septembre ci année bi ci topp. kon calendrier boursier bu 2026 bi par exemple mi ngi commencé en octobre 2025 war a jeex en septembre au mois de septembre 2026. léegi nag ñaari calendrier yooyu dafay am décalage à chaque fois décalage yooyu nag moo daan indi rappel yi décalage yooyu aussi moo daan waral da ngay gis étudiant boo xam ne état daf koy fay 12 mois yi mu ko war a fay bourse yëpp ba mu jeex fekk étudiant bi tëjagul sax fekk étudiant bi tey boo demee université di nga ko fa fekk mu ngi continuer di jàng amatul bourse mais ñëwewul wax dara parce que 12 mois yi nga ko waroon fay yëpp fay nañ ko ko. direction des bourses 12 mois rek la lay fay bourse 12 mois yi nag fu mu mënte gi commencé yow 12 mois daal du ko weesu maanaam fukki weer ak ñaar te loolu avec les réformes aussi du changer waaye lan mooy changer mooy dañuy fexe ba ñaari calendrier yi ma la wax nii daal di ànd. léegi nag ñaari calendrier yooyu bu ñu leen couplé ñu ànd ñoom ñaar loolu mooy problème paiement déjà jeex na problème grève jeex na benn étudiant nekkatul wala boog dootul wax état fayaguma wala état kañ lay rappel parce que rappel dootul am. loolu mooy étudiant bi à partir de mois bi mu inscrire lay état di ànd ak moom commencé ko fay ba mu mat 12 mois donc képp ku leen wax ne état daa bëgg wàññi nombre de mois yi di étudiant yi di am bourse waxu dëgg quoi qu'il en soit 12 mois ngay am de bourse. léegi nag lii changé mooy dañu koy commencé di la ko fay à partir de bi nga inscrire loolu moo tax ñu ne boo inscrire rappel dootoo ko am parce que li daan indi rappel yi mooy da nga naan retard sur les inscriptions nga ñëw fekk année bourse bi commencé na ñu rattrapé la li ñu la fay loon. léegi nag étudiants yi. xam nañ ne bu ñu waxee tëb rek ne ñoom d'accorduñ ci rappel yi ñu bëgg a supprimer kon opinion bi dañuy naan ah yéen kat kenn xamul li ngeen bëgg parce que mënoo leen bu seen rappel yéexee ngeen di casse di grève état ñëw ne léegi je m'engage à vous payer chaque mois 40 000 rappel dootu am ba pare ngeen ne d'accordu leen loolu mënu nekk parce que nit da ngay xam li nga bëgg bu dul bii bële la ñuy dem di indi loo xam ne ce n'était même pas dans la table de négociation mooy arrière yi ñuy wax man arrière yi dégguma fa état waxee ne du ko fay te man gëm naa ne dina ko fay man loolu laa gëm xam naa ni dina ko fay mais comme que ñoom amuñu argument il nous parle naan bala ngaa wax ay réformes da ngay fay d'abord les arriérés. léegi ñoom ci lañ jógee ne dañuy réclamer arriérés yooyu coûte que coûte te ñoo gën a xam ne c'est tout bonnement impossible ba pare daal di ne dañuy grève daal di def ay journée sans ticket. léegi nag bañ defee journée bañ bëggee def journée sans ticket yooyu nag si le COUD moom tamit jël ay responsabilités daal di tëj restaurant yi parce que restaurant yi li ngeen ci xamul état moomu ko sur la direction du COUD la nekk waaye. COUD daf ko jox ay prestataires c'est des privés état moomu ko dëgg la ci direction COUD la nekk mais COUD daf ko jox ñeneen maanaam ay prestataires ñooñu ñooy ñëw di ko exploiter ñooñu ñooy ñëw di jaay maanaam donc étudiant bi buy jënd si ñooñu lay jënd léegi ñooñu tamit la état dem waxtaan ak di leen subventionné ba ticket bi mën a nekk 100 francs bu dee añ la agréé fukki dërëm bu dee ndekki la donc yow boo ñëwee nga attaqué tu t'attaques à ces restaurants là en réalité tooñoo état mais beneen privé ngay tooñ li mooy wax ji. moo tax COUD moom tamit jël ay responsabilités am ne loolu du fi amee léegi yow yaay kat yow bay xeex say droit ba pare di dem di attaquer droit jàmbur maanaam di attaquer les intérêts des autres personnes loolu tegoo ko fen